mbokk yi opposition bu Sénégal ginnaaw ba waa Yewwi Askan Wi groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi dugale lii di motion de censure pour daaneel gouvernement bu Amadou Ba gannaaw ba mu defee déclaration politique générale ca assemblée nationale maanaam ginnaaw ba Amadou Ba ñëwee daal di wane yoon wi nga xamante ni ci la ko président Macky Sall jaarloo ngir yor lii di Sénégal fii ak 2024 ba ko député yi saytoo ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi dañoo jàpp ni yoon wii dara baaxu ci léegi nag bi loolu amee ci la ñu déposé motion de censure comme ni leen ko yoon mayee ngir daal di daaneel gouvernement bu Macky Sall te ca njiit la Amadou Ba nekk ca ginnaaw loolu nag ku ne xam na ni opposition bu Sénégal amoon na 82 députés ci élection législative yi ñu génn mu mel ni benn député rek moo tee ñu daal di mën a daaneel gouvernement bu Macky Sall bu fekkee ni liñ doon woote woo dëgg la ci ñoom ci jamono ji ñuy laaj baatu askan wi ci ginnaaw loolu nag ku ne xam na ni élection yi demee woon Pape Diop ginnaaw ba mu fekk jee kii di président Macky Sall waaye teguñ ci dara Mimi Touré daal di génn kon day mel ni Mimi Touré moomu ak kii di Pape Djibril Fall ak ñoom Thierno Alassane Sall bu ñu fekk jee ñii di opposition bi nguur gi day daal di daanu ci ni mu gën a gaawee maanaam li nga xamante ni mooy gouvernement bu Amadou Ba laaye nag mbetteel li mooy que ni ginnaaw ba ñu defee vote yi ba noppi li nga xamante ni moom mooy ñi ànd ak waaye askan wi d'accord ni président Macky Sall yoon bi mu bëgg a teg ngir yor réew mi baaxul 55 député rek la vote yi te nag ku ne xam na ne assemblée 165 député ñoo fa nekk léegi 82 députés yi nga xamante ni yëpp ñoo àndoon ak Yewwi Askan Wi fan la ñu nekk kon baaraam day daal di joxañ li nga xamante ni mooy waa PDS gi nga xamante ni ñoom ak Yewwi Askan Wi ñoo àndoon ni dañuy dagaan baatu askan wi ci li nga xamante ni moo di législatif yi ana lan moo tax àndu ñoo Yewwi Askan Wi ngir daaneel gouvernement bi ndax PDS dafa dem ànd ak Macky Sall ci suuf ci lu kenn yëgul ndax PDS dafa nekk ci tànki war ñi nga xamante ni moom moo di waa Yewwi Askan Wi lii lépp ay baaraamu tuuma la yoo xamante ni des koy daal di joxoñ jëmale ko ci parti démocratique bu Sénégal waaye nag bu ñu fàttali ko 2019 parti démocratique bu Sénégal ci xeex bu rëy ci digg xeex la nekkoon ak Macky Sall teewul ba woote jotee daf ni duñu votel kenn dañuy taxaw daal di seetaan ci kàddu seenu njiit kii di Abdoulaye Wade loole mooy continuer ba léegi déedéet dafa gën a pur ndaxte dañoo contre Yewwi Askan Wi ginnaaw bu ñu bëggee daaneel li nga xamante ni moom moo jëm ci motion de censure bu Amadou Ba ndax PDS ginnaaw ba ñu taxawee maanu dikkaat ànd ak Amadou Ba ngir jàppale ko gouvernement am bii daal di taxaw ba léegi kon 2024 lan moo ñu war a xaar ci PDS ndax kon 2024 Macky Sall bu laajee 3e mandat PDS duñu ko voteel loolu ab laaj la waaye nag opposition bi nga xamante ni ñoom it ñu ngi leen doon xaar Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall ak ñi nga xamante ni moom ak ki nga xamante ni moom moo di Aminata Touré ñoom fan la ñu nekkee ci biir néeg bi seen dara leeragul waaye tamit nag Yewwi Askan Wi 55 rek ñoo wote ngir daal di contre Amadou Ba ndax ñoom Khalifa Sall ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir Yewwi Askan Wi kii di Habib Sy Aïda Mbodj ñi nga xamante ni bu conférence de presse amee ñoom ñooy nekk ca bopp ba ndax ay question du posé wu ngir laaj ñoom lan mooy seen taxawaay keroog 2024 ndax dañuy ànd ak Ousmane Sonko am 2e tour yi ndax sax dañuy ànd ak li nga xamante ni moom moo di njiital Pastef ngir daal di koy jox réew mi léegi nag question yi yëpp dafa jara laaj ngir xam ni Sénégal fii mu toll actuellement fii may wax ak yéen réew mi jaxasoo gi jéggi na dayoo waaye lu mel ni nag warul bett kenn ndax bi ñuy xëccoo président assemblée nationale gis nañu taxawaay Ahmed Aïdara ak ay ñooñam ba ci sax taxawaay ñenn ci opposition jamono ji Ousmane Sonko warul taxaw nag daal di wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay alliés laaj leen ci ban tànk ngeen di feccee wala sax ci jan taabul ngeen di toog ndaxte kat kenn mënta jouer ci ñaari taabul rax ci dolli kenn mënta feccee benn
tànk ñaari tànk kay la ñuy feccee waaye munoo nekk ci bii nekk ci bee bëgg jouer ci table ci jouer ci table jële léegi nag Ousmane Sonko jar na mu laaj ay alliés Habib Sy bu ñëwete na ko laaj fan la waa PDS nekk ci biir néeg bi wala sax mu daal di laaj ñi nga xamante ni ñoom ñooy Ahmed Aïdara ñi nga xamante ni ñëpp ñoom lañ àndaloon ci législatif yi ak ci local yi fan nañu nekk ñoom it ndaxte kat lii bu continuer bu 2024 jotee ragal naa ni paaka ci ginnaaw munta ñàkk ndax tey nag ànd ak koo xamante ni mi ngi yor ab paaka taxaw ci sa ginnaaw kooku jërto wóolu waaye nag lii dañuy fàttali kàddu yi nga xamante ni moom la Abdoulaye Wade yëkkati woon niki li nga xamante ni moom moo di ci élection législative yi ajjuma ji nga xamante ni samedi dimanche la ñu war a dem ci élection yi maanaam ñaari fan avant élection législative yi Abdoulaye Wade dafa yëkkati ay kàddoom wane ni PDS pare na pour liggéey ak képp ko yor réew mi moo xam Macky Sall mi fi nekk nii la ak kii ñëw 2024 kon tey jii firnde ji mooy que ni PDS dafa lonk woon ci ginnaaw Yewwi Askan Wi rek ngir daal di am ay député waaye musta bokk ak ñoom gis-gis waaye tamit musta bokk ak ñoom nu ñuy doxalee réew mi rax ci dolli musta bëgg Ousmane Sonko falu lii nag kum leerut jamono ji war naa leer ci sa bopp Macky Sall Abdoulaye Wade gëm naa ni réeroo wun Abdoulaye Wade am na wax ju leer nañu ju waxoon que ni dafa bëgg 40 ans yi nga xamante ni moom la parti socialiste nekk ci nguur gi dafa bëgg ñi nga xamante ni ñoom ñooy libéraux yi nekk fii ñoom it seen 40 ans yu mat sëkk wala sax 50 ans bu mënee nekk xeex boobee Abdoulaye Wade nekkoon ba léegi ndax daf ci continuer nekk ba léegi bu ñu xoolee de mbir yi ni mu demee Idrissa Seck fekk na Macky Sall waa PDS yi tey jii ànd nañ défendre gouvernement bu Macky Sall kon kan moo des Karim Wade rek moo des ak 2024 kan la libéraux yi di jiital Macky Sall lay doon wala Idrissa Seck wala Karim Wade wala dañuy tànn keneen seen biir daal di contre ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall li am ta leer mooy que ni sama gëm-gëm mooy que ni libéraux yi bis bu ñu àndee nekk benn dañu contre Ousmane Sonko waaye duñu ànd ak moom lii nag képp koo xamante ni yaa ngi jàng ci wàllu politique war nga ko bàyyi xel rawatina Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ndaxte kat man dama gëm ni ay doom yu tasaaroo woon lan seen baay fas yéene na dajale seen baay nag moo di Abdoulaye Wade andi na ñaari doom yi ñu toog muy Macky Sall ak Idrissa Seck mu des jenn doom ji nga xamante ni ñaari taxawaay mooy Karim Wade mii nga xamante ni moom rek moo des te doom yoo xamante ne ànd nañoo ak seen baay toogaat seen biir kër képp ku ñu génn contre la boo moytuwul di nga daanu léegi nag amnistie bi nga xamante ni mooy bu Karim Wade ak bi nga xamante ni moom moo di bu Khalifa Sall dégg nañ démb député li ñu ci wax am na député boo xamante ni sax dafa yëkkati kàddu wane que ni moom bañ ko fi jàppee amul kenn ku ko defal conférence de presse kon lan moo tax tey mu bëgg a ànd ak ñoom woote lii di motion de censure lii de ku mu doyul du la doy ci koo xamante ni wan na leen la àndutul ak yow Macky Sall Abdoulaye Wade Idrissa Seck ak réeroo amul ci seen biir Ousmane Sonko Pastef war ngeen a bàyyiwaat xel seen programme ya ngeen teg woon ca 2014 ba ngeen sos seen parti ba 2019 ngeen nekk ca ku leen ci fekk lañ ca ku leen ci fekkul ngeen xam ne noonu la te xam ni bu leen yàlla jubloo jox nguur gi amul kenn ku leen ko mën a xañ Macky Sall misaal la ci 27% la am 2012 te amutoon lenn loo xamante ni amoon na ko ci chance pour gagner waaye yàlla décidé pour jox ko nguur gi Sonko gëmal principe ya nga nekkoon ak taxawaay ba nga amoon 2014 ba 2019 ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku 2017 taxawaay bi nga amoon assemblée nationale bu la yàlla naree jox nguur gi amul kenn ku la ko nar a xañ moo gën politiciens yi nga xamante ni seen bopp seen poos seen alal nguur pouvoir ak parparloo politique rek moo tax ñu bëgg a yor réew mi. Ousmane Sonko bu ma amee lenn lu ma lay dénk mooy nga dem gëstu ji tuuti lii di histoire Seydina Ousmane ak Seydina Aliou ni leen xawaari ci defoon keroog bi ñu jiitee jullit yi Seydina Ousmane sa turandoo bi mu jiitee jullit yi xawaari ji dañu ko dem ray ko rax ci dolli dem ca Seydina Aliou sa rakki turandoo ñu ko yow la ñu àndal fekk ni yootee dañoo ñëw pour yàqal ko loolee sax moo tax ba daanaka Seydina Aliou diir bu mu jiitee jullit yi mënta liggéey dara ndaxte ci ay rëng-rëng rek la nekkoon xawaari ji jaxase ko Sayyidatuna Aïcha jaxase ko ak lenn ci kilifa yi
jullit yi rax ci dolli bala xew saam lépp am ci nga xamante ni diirug liggéeyu Seydina Ousmane bi mu yoree lii di amiril muminin mënta liggéey dara ndaxte xawaari ji ñoo nekk ci ginnaawam ni dañoo ànd ak moom ba pare fekk ni yoo dañ koy jaxase rek ba mënta liggéey dara ginnaaw ba ñu rayee sa turandoo Seydina. li tax ma wax ko mooy que ni dama jàpp ni xawaari ji nañu taxawe woon ci kanamu Seydina Ousmane ak Seydina Aliou ba mënuñoo liggéey dara daanaka ci bi ñuy jiite jullit yi man dama gëm ni politiciens yi noonu la ñu ñëwee taxawee ko sa wet ni dañoo ànd ak yow fekk ni yoo yàqal la moo leen tax a jug ba ëllëg bala yàlla joxe nguur gi doo mën a liggéey te loolu tàmbali nañ ko tey jii ci taxawaayu PDS ak ñenn ci opposition bi nga xamante ni yow la ñu àndal ci li ñu